képp kuy déglu musique mbaa ngay dem ci show yi wala concert yii yaa ngi ci njaalo xaqan Ibnu Abbas wax na dëgg nee na alxinaa ruqyatu sheytaan nee na musique mooy moccu seytaane su la naree mocc gis nga ku daanu ni ñu koy moccee ba mu daal noonu la musique di moccee nit ba mu daanu noonu lay moccee góor ba mu daanu noonu lay moccee jigéen ba mu daanu ñetti mbir mi ngi ci musique yusiirul gariza al jinsiya booy déglu musique sa ngóora day yëngu doo ko mën a téye su dee jigéenam day yëngu dootu ko mën a téye seytaane ñëw participer su ko defee ñaar ñi ànd di ko déglu njaaloo yomb na leen lool benn moo xam bu mag wala bu ndaw njaaloo bu ndaw bay jiitu ndax bi muy déglu musique bi mandi na déggatul xalaatatul fecc lay def góor gi ne moom ñëw ci moom teg ko dënn mu tegante dënn mën nañ caa nekk noonu lañ ciy nekkee seytaane reetaan ne xaw ma ñan waaye yéen ñaar moom jekku naa leen tënk naa leen comme ni ñuy tënkee ginaar noonu la ñuy nekk nag di leen mocc ba ngóor ak ngóor gi yëngu jigéen ak jigéen gi yëngu mën nañ ci même bërëb ñu njaaloo fa mën nañ ci ginnaaw gi ñu génn feneen njaaloo xaqan Ibnu Abbas wax na dëgg alxina ruqyatu sheytaan wallaahi moccum seytaane la beneen bi musique mbokk yi day waxloo nit lu baaxut tey sunuy waykat koo ci déglu muy way ci lan la ñuy way mbëggeel lan la ñuy way njaaloo lan la ñuy way fo da ngay dem ba doo xam li ñuy way lan la da ngay dégg rek tëgg ak fecc mbokk yi musique mooy sawtu seytaan boo bëggee dégg baatu iblis dëgg-dëgg moom mooy musique wa mizmaaru seytaan boo bëggee dégg clairon bu seytaan dëgg-dëgg mooy musique mbokk yi al musiqa aduwul quran musique mooy noonu al quran soo buggee génneel al quran noonam génneel ko musique jamono bi ñëpp dégloo musique déglootuñu al quran jamono bi way xewee kenn jàngatul al quran jamono bi nit ñi gëmee ay li ñu wax ay melo ay mélodie lu kenn xamul tey fàtte nañu jaamu yàlla mbokk yi li gën a doy waar al musiqa hijaabun an irrahman musique day dox sa digganteeg yàlla saa booy déglu musique yàlla doxale na hijaab sa digganteeg moom parce que talatoo xool yàlla toppatoowu la ñaata xol la musique yàq kenn xamul ni ñaata xol la musique yàq kenn xamu ko tey da nga gis ku bëgg a dund diine su demee ba ci yàgg dégg musique rek xol bi day dëppaat lan moo tax dafa tàmm déglu benn son dafa tàmm déglu benn waykat boobu seytaaneem lay doon wallaahi bu ñu doon muy dox jëm ci jàkka su déggee ñu ne këndëng loolu rek yaram bi day dee parce que seytaane ci loolu la ko mën a téye mbokk yi borom bi ne yawmal qiyaam ñiy dugg safara suñu duggee safara ba pare lakk gi metti lool seen kilifa day daal di ñëw kan mooy seen kilifa laanatullahi alayhi iblis bu nee tëll mu mel ni concert wallahi mu mel ni concert alquran wax na ko dañuy yuuxoo ba borom bi ne leen ixsa'u fiha wala tukallimun dañuy yuuxoo ba borom bi ne wala hum fiha shahiqun wala hum fiha zafir yuuxoo yi ñuy yuuxoo ci concert yeeg yu mel ni muy mel noonu la jahannam di mel te li gën a doy waar jahannama ci biir suuf la nekk sijjiin wa ma adraka ma sijjiin kitaabun maktum seen yuuxu yi foofu dañuy yuuxu ba riir bi ñépp di ko dégg borom bi nee na wa qaala alcheytaanu lamma qudiya al amr wa qaala alcheytaanu lamma qudiya al amr inna allaha wa'adakum wa'da alhaq fa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaan وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا
وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. mbokk yi borom bi nee na bu ñu demee yuuxu seytaan dee taxaw dimbale leen ma keccet leen ma ci bu ma kenn damm bu ma kenn rey fekk ñëpp ñoo ko la seytaane lii yëpp yaa ko def yaa ñu musique loo yaa ñu mandiloo yaa ñu foloo yaa ñu caaxaanloo yaa ñu def loo góor jigéen yaa tax ñu yàqu di ut alal ndeke da nga doon fen seytaane leen bu leen ma damm fet chee wallahi ladi laa ilaha illa loolu la yow fet chee dimbale leen ma kuy rëy làmmiñ moo la ko gën a rëy moom mi taxaw xulóog yàlla ba ci bu dara kam tiitul seytaane dimbale leen ma inna allaha waadakum waadan xaq li leen yàlla waxoon mooy dëgg ngeen bañ jël leen alquran ngeen bañ topp leen muhammad ngeen bañ jaamu leen yàlla ngeen bañ dem leen jàkka ngeen bañ julli leen ngeen bañ woor leen ngeen bañ daawtukum man ma woo leen ci musique ngeen ñëw ma woo leen ci nguur jigéen ngeen ñëw ma woo leen ci naan sàngara ngeen ñëw ma woo leen ci bokkaale ngeen ñëw te man lépp lu ma leen doon woo dama koy jaay li leen yàlla woo jaayi ko ngeen bàyyi li leen yàlla woo ñëw ci li ma la doon ngeen ban fa waadtukum fa axlaftukum man maa leen waxoon fen na man maa leen waxoon fen na fa waadtukum fa axlaftukum léegi nag wa ma kaana lii aleykum min sultaan aw ma benn pexe kiis man ak yéen ni ngeen di lakkee laay lakkee ni may lakkee ngeen di lakkee wa ma ana bi musrixikum munu ma leen a musal munu leen a mucc moom ngay mbir mi mooy wala talumuuni bu ma kenn yedd luumu anfusakum mbokk yow ndaw li doo tiit balaa bi sa ñëw seytaane naan la yeddal sa bopp bu ma yedd mbokk yi seytaane xam na ni safara la jëm mu bugg laa yóbbu yow mi tudd Ibrahim nga dem ne da ngay doon góor jigéen nga tudd Idris dem di déglu musique nga tudd Muhammad dem nekk rappeur nga tudd Isa dem nekk tëggkat nga tudd Fatima nekk fokat nga tudd Maryam di jaay sa bopp mani fala talumuuni bu leen ma yedd wa luumu anfusakum léegi nag ma ana bi musrixikum munu ma leen a raw yéen tamit munu leen maa raw te nag inni kafartu bi ma ashartumuni min qabl inni kafartu bi ma ashartumuni min qabl li ngeen may bokkaale mucc naa ci waaye keroog ndax rëccu dana tax jëf wëy ndax rëccu dana tax jëf wëy yow ndaw li dellu sil dérapé nga de yaa ngi fàtte sa diina d'abord yaa ngi fàtte sa aada yaa ngi fàtte sa ngor nit bu demee ba fàtte ñett nit nekkatu fa d'abord sa diine xalaatal bis bu ngay judd munoo nga dem ba àgg ci 20 ans nga mën yàlla àlla armam nga jël sa arme di ko xeexee sa borom fàttalikul loolu làmmiñ bi ngay waaye ku la ko jox yàlla tànk yi ngay feccee ku la ko jox yàlla su ko teewoon doo ko def xalaatal iblis dalay nax li mu lay waxal lépp ngir xëcc la mbokk yi ndaw ñi nañu dellu gannaaw sunu état na taxaw ci yu mel nii moo géré réew mi moom la ko yàllay laaj ëllëg lépp lu ñu mën a def ci kaw suuf kenn ku nekk responsable nga ci say acte yéen borom kër yi wax leen ak seeni doom bu leen seetaan seeni doom bul seetaan mukk ndax géej gi gànnax na géej gi sàmbaraax na ku sàggan daga lab yàgg sa njaboot kon wax leen bu leen tàyyi seetlul say doom seetlul sa doom yu góor islam dafa teel a xeex ngóor jigéen nee ma kañ la ko xeex ba ngay am 7 ans nee na ñaari góor bu ñu bokk benn lal wala bu ñu bokk benn mbàjj xool leen mbokk yi diine bu mel nii bu leen bokk benn mbàjj lan moo tax parce que deret amul xel day bañ ngeen di sangu yéen ñaar bu ngeen di